asalaamaaleykum ñu commencé xibaar yi ci lu gaaw ci Ligue des champions yi match yi njëkk yi ñu ràññee comme AZSK ak Amsterdam match boobu ñoo ngi ràññee que ni bii mujj ci am 0-0 la match boobu mujjee équipe bii di AZSK ak Amsterdam war nañu amal match de retour fii ak mercredi bii di ñëw incha allah foog kenn ku nekk ci ñoom ñaari équipe yi def différence bu ñu paree foofu wax ci penalty yu Paul Pogba bi mu raté fële ca Angleterre nga xamante ni jur na ay coow yu bare ci réseaux sociaux yi ba tax na seen supporters yi di ko ŋàññi ci réseaux yi di ko saaga sax ci wax yu tegginewul benn yoon. Paul Pogba ñu ngi xamal que ni def na conférence de presse di ñaawlu wax jooju kii di Henri Maguire moom tamit moo ngi insister ci réseaux sociaux yi que ni publication yi ñuy def te dara amu ci nañu ko dakkal. Bu ñu sukkandikoo ci journal bii di Sun nee na Pogba penalty bii mu raté dina ci war a mën a am ay conséquences ginnaaw bu ñu amee waxtaan ak kii di seen entraîneur ba tax na mu ngi koy xamal que ni Pogba dootul dóor seen penalty ci lu des ci saison bi bu loolu yëpp weesoo ñoo ngi am yaakaar que ni Pogba mun na dem fële ca Real jàpp leen que ni loolu am na ay jafe-jafe ki wax loolu mooy journal bii di Mundo Deportivo jàpp leen que ni tamit Real décision bii moo amoon pour jënd Pogba ba léegi dara leeru si ndax ñoo ngi gis ne ñoo ngi waxaale ak benn milieu de terrain bu ñuy wax Marc Roca nekk fële ca Barça Mundo Deportivo mooy xëy di wax ba léegi moo ngi wax ci dossier wu Neymar que ni Paris nangu nañu Neymar dem fële ca Barça ci kaw Barcelone yi nangu leen abal Neymar 2 ans muy door a dellu waaye nag balaa Barça di joxe xaalis boobu dox seen diggante foog contrat wu 2 ans yi mat ba noppi ci li ñuy wax lu ñu gis ci journal bi di sport nee na Barça 1 an la d'accord ak 160 millions d'euros journal bii di Marca moom itam nee na Real de Madrid ñoom tamit ñoo ngi ci tànku jënd Neymar waaye defaguñ ci benn réaction pour le moment waaye am na yeneen ni wax ni président wu Real bii di Florentino Pérez moo ngi teg ay stratégie ngir jënd Neymar président wu Real bii nee na day xaar ba waa Barça négocier ba sonn moom muy door a def ay négociation ndax am na fa ay xamaale jàpp leen que ni tamit Barça wéy na di continuer ay négociation ak waa Paris Saint-Germain ci kaw loolu Barça moo ngi amalaat ay négociation ak waa Juventus comme wecc jour ndax Juventus dañoo bëgg Emerson dem ca Barça waa Barça ñoom itam jox leen kii di Rakitic Barça ba léegi soxla na jour bii di Mandzukic alors ak jour bii ñuy wax Juan Miranda Juventus ñoom itam ñu ngi soxla ku ñuy wax Daniel Rugani. ñu jeexalee fële ci Italie journal bii di Dello Carrière Sport ñuy wax ni jour bii di Mauro Icardi attaquant Inter accord am na ci digganteem ñii di Napoli ak Inter xaalis bu toll ci 65 millions d'euros léegi nag des na ci Icardi ndax moom sax Juventus la bëgg a dem. Ça y est, c'est terminé. Rendez-vous d'ici là, portez-vous bien très chers auditeurs. À toutes et à tous lundi. Ciao et bonne journée.